asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax di wax ngeen abonné ci seen bu baax a baax te bës cloche de notification yi ndax bu dugalee vidéo yi rek ngeen ma di jot vidéo yi direct di wax ñëwati nañ seen naafila du jour 4e nuit bi waaw ñu ngi nekk ñeent rakk la rakk bu nekk ñu jàng ci Faatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon waaw ñeent rakk lay nekk rakk bu nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon ji ñaan yàlla yal na yàlla nangu ñu suñu koor nangu ñu suñu jaamu yàlla lépp lu ñu ci jaamu rek yàlla ñu ko suñu borom nangu ñu bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.